salaamaaleykum bokki panel bi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. man la Ahmadou Diong Baye Jagal maa ngi fàttali sama kóolëre ak sama siyaare ci yéen di leen jaajëfal di baal ñëpp àq te di leen baal àq di leen xamal ne gëj na maa yëkkati sax sama kàddu ci groupe bi ngir di bañ fes gu ëpp ak yéen demee waaye nag dañu ma dugal ci groupe bi te may déglu te léeg-léeg it ma di ci war a am ay xalaat ma bëggoon képp ku nekk ci groupe bi ndegam mag nga ndegam ndaw nga xam ne ñi nga fi bokkal nekk say nawle lañ nga sëdd leen cër xam ne boo dee jullit ay jullit lañu boo dee taalibe ay taalibe lañu boo dee sénégalais ay sénégalais lañu sa gis-gis ci wàllu politique ni nga ko gëmee ak ni nga gëmee yàlla ak ni nga gëmee sab sëriñ nga jàpp ne noonu ni la ko ñëpp gëmee tànn gi nga tànn sa wàll ci politique nga tànn ko te bàyyi ñi ci des ñu tànn suwaa bi leen neex jullit yi bu yàlla soxlaa dañuy aji Makka bu yàlla soxlaa jullit buñ noddee dañuy julli ji bu yàlla soxlaa asaka ñu ko am dañ koy joxe bu yàlla santaane jullit yi ñëpp ñu ko mën dañu koy def tariixa boo fi dem bu sëñ Muntaxa wootee murit yëpp a koy wisi bu laajee murit yëpp a koy jox te biir kër sëñ Tuubaa boo demee Daaru Minam bu sëñ Muntaxa wootee kër sëñ Basiru dafay fees bu Daaru Xudoos wootee ñëppay wuy ji bu ko sëñ Abdu Xaadir wootee ñëppay wuy ji bu ko sëñ Abdu Lahat wootee ñëppay wuy ji bu ñu laajee ñëppay joxe boo limee doo jeexal noonu ma ko limee ni la seex yëpp mel kër sëñ Daaru Asan Njaay kër seex Masamba Jóob Saam kër maam Cheikh Issa Dieng ak kër maam Cheikh Ibrahima Fall kër Cheikh Omar Diop ak mboolem buntu kër yi seexi Sëriñ Tuubaa yi saa yi ñu wootee ña fa féete ñëppay wuy ji seeni xarit wuy ji seeni soppi wuy ji bu ñu laajee it ña fa nekk ñëppay joxe kon li yàlla santaane cib jaam jullit yaa ngi koy def li sëriñ bi woote ci ay taalibeem njaboot gaa ngi koy def kër gu ci nekk it bu ñu wootee ña fa féete ñëpp ña nga cay dem loolu diine la ñooñu ñëpp nag encore dañoo wëlbatikuwaat bu réew mi soxlaa ñu taxawaayu di ab sénégalais yor xalaat yi ab sénégalais war a yor xool li war a jural Sénégal jàmm bu tànn jotee ñu tànn ko ku dis gor di jullit di taalibe da ngay respecté xalaati doomu aadama yi respecté seenu tànn loolu mooy respecté sa bopp waaye gëmu leen yàlla du ngor du diine du taalibe te du yar politique bu xaste ak saaga day delloo askor gannaaw te liy tegtale ñàkk gëm yàlla mooy wax lu rafetul hadis ba xul yàqul xayran aw li yasmut la wax leen lu rafet mbaa ngeen noppi ay sëgg ci darub nit guddeeg bëccëg subaak ngoon di ko xas di ko tuumaal di ko saaga loolu moo dul ngor du diine te du taalibe bëgg a dëkkal nit ñi sawara bëgg a jële nit ñi ci lislaam bëgg a jële nit ñi ci taalibe bëgg a jële nit ñi ci murit loolu ku koy def yaa waxul dëgg te kuy wax nit ki naan ko da ngay fen ba mujj yàgg la nga daan wax ne du ko am lépp moom mu am ko xanaa kon fen yi yow ku daan wax nit ñi naan nit ñi banañ la ba yàgg wëlbatikuwaat wér ci nga ne la nga doon wax amul xanaa kon yow fen nga bàyyi leen fen yi bàyyi te jublu ci liggéey te maandu réew mi réewum ngor ak diine la ñi fi nekk ñëpp a yem département de Mbacké ab jàmbur gañewu ko ñi fi nekk ñëpp Mbacké la ñu dëkk te kenn ku nekk ci ñoom war nga koo gañee watee lu ñu kuy weddi yàlla bu doon loolu kon ñi gëmul diine dañ leen bokk def ci liste di leen wateel bàyyi leen seen caaxaan yi te bàyyi tappale yi as gorus jullit di taalibe kenn du ko ne gëmoo yàlla gëmoo Sëñ Tuubaa bàyyi leen seen naafeq yi lii ak caay-caay la te nag lii ngeen di def nii mën naa indi ay problème bàyyi leen li ngeen di def gënu leen fi kenn ci ngor ak diine gënu leen fi kenn ci juddu ay naafeq rek ngeen bàyyi leen li ngeen di def am na yoo xam ne tappaas la parce que dugg ci gëm-gëmum nit na nit ki gëmul Sëñ Tuubaa loolu moo dul dëgg fen yi ak tappale yeeg naafeq yi bàyyi leen ko ci jaamu di yàlla te liggéey yi ku ci jaamu yàlla sa bopp nga ko jaamul ku ci gëm yàlla yi sa bopp nga ko gëmal ku ci gëm Sëñ Tuubaa sa bopp nga ko gëmal ku ko gëmut moo xam bal leen ma àq jërë ngeen jëf